voilà mu ngi noonu sama gars yi tey la tey tey la lépp di leer donte ne justice su Sénégal daful sax lii yoon justice suñu borom dina tracé waaw mbir mi dafa toll foo xamante ne yàlla desee dugal loxoom pour ngeen a xamee que noonu mën a mbir mi dafa toll foo xam ne yàlla desee dugal loxoom justice bu Sénégal bu deful li mu war a def justice suñu borom tracé te li ma leen wax nii nee leen xëmma la xool xippi leen seen bët rek te xool ba xam ndax injustice bi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg a teg ci kaw benn jëmm baa xam ne moo leen gën a set ñoom ñëpp bëgg kaa yàqal ci avenir am ci ay nekk candidat nekk candidat 2024 ngeen yaakaar ne yéen mën nañ kaa yàqal ak seen faux dossiers yi nga xamante ne Ousmane Sonko lu mu si joxoñ rek am na yenn yi gàcca la waaye nee na leer na tey moom lii leer dina leer tey soobee yàlla waaw doo arnaqué xaalisu dëkk bi ba pare na kenn du ko wax ça c'est quoi.